damay saaga sa ndey naa la wax. sama ndey boo ko saagee du am sens parce que moom gaañu na. moom instant yii saag du ko topp fenn. ma saaga sa baay. sama pap tamit moom gumba la du gis boo ko saagee sax du am sens. wallaay ma saaga sa maam. sama maam moom tamit jigéen la boo ko saagee problème am la. damay saaga seen famille yëpp seen askan. suñu askan bëri na ay. xoolal duma sa morom booy wax ngay waxtaan. waaw maa ngi jégalu. ñaata yoon laa la wax bàyyil Samba. lu tax mu wax la bàyyil Samba munoo bàyyi Samba. Samba damaa sonn ci moom li ma waroon ndékkee yëpp dama ko investir ci moom kon il faut mu rendre ma la monnaie de mon pièce. yow wér nga. balaa wér nga seen waa kër seetlu nañu la ba xam ndax wér nga. balaa may ñëw fii de wéroon naa parce que bi may ñëw daje naa ñaar nit ma leen bonjour bonsoir ñu ne ma merci beaucoup bye bye kon su ma wérul affaire bi dama jàpp.